5M TV Sénégal. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal li nag jàmm mu mel ni Serigne Ousmane Sonko mbooloo ma ngi gën a fàq si di ko jublu ginnaaw bi nga xamee ne atum 2021 am na ko tuumaaloon di wuyoo ci turu Adji Raby Soto Seytaane Sarr moom mii nag di Adji Raby Soto Seytaane Sarr ginnaaw bi nga xamee ne daal tuumaaloon Ousmane Sonko ci atum 2021 ba am ñi si jot a ñàkk seen bakkan moom mii nag di Adji Raby Soto Seytaane Sarr doon wax ne rek Serigne Ousmane Sonko daf koo violé loolu nag bi nga ko waxee mu juróon coow lu bëri ci Sénégal ba taxoon ñu bëri ci Sénégal yi mu xool leen jaaxal lool moom mi nag ginnaaw bi nga xam ne def na loolu nag mu mel ni Serigne Ousmane Sonko mbooloo mi dañ ko gën a bëgg nit di gën koo bëgg nit di gën ko sopp loolu nag mu nekk loo xam ne dafay wane ne nag yàlla moo yëkkati Ousmane Sonko ndaxte gis nañ tuuma yi ko tuumaal mu nekk tuuma yoo xam ne kuñ ko tuumaal rek ba muy tuur nga daanu ndax jigéen dafa doy waar te Adji Raby Soto Seytaane Sarr nag moom fas yéenewul dellu ginnaaw benn yoon dafa siisu ci mbir mi na à chaque fois ñu fi gis muy génn def ay vidéo rek di wax ne Ousmane Sonko dañ koy àtte teg ko ci yoon mu mel ni nag loolu ba mu ko waxee nag dafa nekk loo xam ne daf ko gën a avancé loo gën ko yëkkati ba nit ñi gën koo bëgg kon instant bi mën ngeen jàpp ne Serigne Ousmane Sonko mu sell mi jamono ji Sénégalais yi ñi ngi ko gën a bëgg di ko gën a sopp moom mii li Serigne Ousmane Sonko kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp bi 5M TV Sénégal.